Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. man kay bàyyi xel day def analyse yu pertinent gars yi nag Sénégal da ngay reew tas rek. njool mi day def analyse yu pertinent mais xam nga lan moo garaaw des fois. sa gars la des fois da ngeen def live yu neex. waaw mais damay bañ rek li may bañ mooy njool mi utal boppam ay noon ça ne se fait pas xale la dafay entreprendre xam na fu mu jëm bu leer daa am lu nekk ci yow muy lu logique mbër mën nga cee toog waaye am na yenn coow yoo xam ne nii en tant que chroniqueur de la lutte sa yoon nekku ci da ngay bàyyi amateurs yi wax ci amateurs yi nag kenn du leen wax lu ñuy wax ak lu ñu dul wax Mor Kassé yaakaar naa ne li ma encaissé saaga ci làmb kenn dootu ko encaissé te ba ngay dee. dañu waxante dëgg fii lu fi kenn dul wax laay taxaw wax ko mais terewut je suis là encore li ma bëgg a wax dinaa ko wax pël bu fekkee ne sama sœur la pël bu fekkee ne xam na ne professionnel la ci li muy def daa war a reconnaître ne positionnement am dafa changé pël ba woon avant ñu koy takk ak pël bi c'est différent foofu pël comprendre loolu mooy un deuxièmement boo nee ci plateau gérer sa plateau d'une manière boo xam ne ni dana équilibré wu loolu day tax sax sa ñi ngay liggéeyal ensemble dañ lay respecté sa plateau yaa koy diriger yow yaa koy moom léegi nag en parlant de quelqu'un boo xam ne ni dafa côté ci làmb muy Modou Lo tey jii boo xoolee 10 dernières années yi ñu génn nga xool le parcours de Modou Lo est exceptionnel bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax qu'importe no maa dawat moo xam ci wàllum discipline moo xam ci wàllum sport moo xam ci wàllum 100% de parcelle moo xam ci wàllum estime de soi moo xam ci wàllum confiance de soi moo xam ci wàllum rassemblement mais ils l'ont réussi donc juste ça c'est du respect kon moowu tàppet mënu faa dugg ci écurie boobee damay waxaat mu leer parce que nag c'est des petits yoo xam ne dañuy ñëw di confirmer Petit Lo daa ñëw confirmer Mbacké ñëw confirmer Franc ñëw confirmer moom mu ñëw confirmer mais lan la gars yi bëgg de plus buñ ñëwee ci Tapha Tine foo gars yi bàyyi xel ne Tapha Tine moom moo dëppook làmb lu tax ma la koy wax sax mooy manque de professionnalisme Tapha Tine moo tax mu dem ba fële ca lawme war a wax di wax ci combat am ak ki nga xam ne nii moom mooy Modou Lo parce que normalement yow da nga war a concentré wu ci sa combat MMA bi nga am de base te yow bu fekkoon ne wax ci Modou Lo dalaa ñor da ngay bàyyi ba ñëw Sénégal ñëw ci làmb bàkku ni mbër yi ni ñu koy defee. toog ñu nee nañ pourquoi mu dem ba foofu di fa communiquer quoi. c'est ça parce que moom def bi quoi. mais oui defu ko fi toog na fi ñaata at ñu naan Modou Lo Tapha Tine du ci nangoo wax ñu invité nañ ko fi plateau Bécaye Mbaye nangu cee wax dañu waxante dëgg kon lu tax tey sénégalais yi ñoom ñu taxaw ne dañuy kaasal Tapha Tine te Tapha Tine yor waa Bawal te waa Bawal a nga ne waxuñu lu jëm ci Tapha Tine léegi loolu bal promoteur moo ci show barki démb bara jonn bàyyi na léegi Tapha Tine moom ci jëmmi boppam lu tax ñoom buñ ko wooyee interview bu xool Tapha Tine interview yi ñu koy defal saa buñ ko defalee interview télévision lay doon la plupart Tapha Tine nangut a jël benn booy ci yéen ñii defal ko interview pour lan. dafa mel ni ko am problème ak waa presse bi quoi.
c'est ça pour lan lu tax Tapha Tine ibbi ko wut ak waa presse bi looloo tax mu am problème mu supporter on va se dire la vérité kon Tapha Tine la ñu war a njëkk a wax ne ko Modou Lo mi muy tans du question Modou Lo du moromam de déedéet góor ak góor kese la tout simplement mais bu ñu demee ci valeur Modou Lo du ko dépassé ci valeur. Balla Gaye moo daan Modou Lo ñaari yoon on est d'accord mais ci valeur Modou Lo dafa dépassé Balla Gaye ci valeur dañu waxante dëgg. c'est ça la logique li waral coow li yëpp course Tapha Tine Balla Gaye 2 combat boobu noonu yow donc ko validé wala déet. Tapha Tine Balla Gaye 2. dama jum Tapha Tine Modou Lo pour man instant bi adversaire potentiel Tapha Tine la. Modou Lo adversaire potentiel Tapha Tine la loolu mën na nekk mais loolu xam nga ci kan lay dépendre ci Modou Lo ak somme d'argent bi dama koy waxaat nee naa leen sénégalais yi ñooy gis ne lii combat la waaye ndax lañ ko cay fay gënal na ko ci bu leen fàtte ne Modou Lo moo war a teg couronne ça veut dire que bu ñu fayee Tapha Tine temps fay Modou Lo temps Modou Lo day ñëw pour bëre si mais bu leen fàtte ne day jël couronne tegaale est-ce que yaa ngi xam mais combat boo gis c'est un combat à risque nañu waxante dëgg Modou Lo Siteu boo ko xoolee barki démb rek nga xam ne c'était un combat à risque teg na couronne mais c'était un combat à risque boo xoolee Modou Lo Boy Niang c'était un combat à risque nañu waxante dëgg te yàlla tax Boy Niang mënoon na koo daan. léegi Modou Lo bu jëlul Tapha Tine kan lay jël ko. Modou Lo bu jëlul Tapha mais Modou Lo est-ce que xam nga ne Modou Lo mën na fay jëlaat Balla Gaye foo gaay bàyyi ci xel. waaw mais naka lay amee adversaire potentiel am bu taxaw nii amul combat. waaw Balla Gaye moo ko daan. kan moo daan léegi kooku bëgg a toog xaar ba Balla Gaye bëre mu ne day doog a bëre. léegi di Balla Gaye moo daan Tapha Tine. waaw Balla Gaye moo daan Tapha Tine. très bien léegi baa ma expliquer la pour wax la ne la Sénégal xamuñu sport laa lay jox dama lay jox réalité sport comme Sénégal ñoom xamuñu sport Balla Gaye moo daan Tapha Tine. Tapha Tine a besoin d'une victoire pour daje ak Modou Lo de base boo bëggee dégg-dëgg xam nga lu tax il a mis 3 fois couronne bi kon normalement ki war a bëre ak Modou Lo war na jóge ci victoire pour bëre ak Modou Lo pour mu am valeur benn deuxième position bi dama la koy leeralaatal foofu mu gën a leer. ki war a bëre ak Modou Lo war na jóge ci lan victoire. oui Siteu. mais Modou Lo bu muy jëlee ci combat royal bi chaque fois gars yi dañ koy wax ci défaite la jógee coach. d'accord xam nga gars yi ñu ngi koy wax ne ci défaite la jógee. waaw on est d'accord moo tax ma ne la gars yi xam sport ku xam sport peut-être Eumeu Sène yeewutoon ci période boobee ñàkk yeewu ci période boobee moom moo tax mais Eumeu Sène bu comprendre woon ni affaire yi di doxee du bëri ak Modou Lo moment boobee parce que Modou Lo il n'avait rien à perdre ci défaite la jógee il n'avait rien à perdre. il n'avait rien à perdre léegi Siteu bi nga xam ne moom moo bëree ak Modou Lo Siteu jógee ci défaite kuñ ko booleel Balla Gaye va faire tout l'effort pour terrasser Siteu pour wax ne Modou Lo ñëwal Siteu dafa faire tout l'effort pour terrasser Balla Gaye pour wax ne Modou Lo revanche c'est logique c'est potentiel te moo ëpp xaalis. même promoteur yi kon da nga bëgg wax ne loolu la ñuy xaar quoi. mais promoteur yi li ñuy xaar mooy Balla Gaye Siteu terminé. ku ci daan normalement buñ la waxee Modou Lo kaay Modou Lo mënul bañ loolee. Tapha Tine lu tax moom jëlut Alioune Seye bu dee fekkee ne adversaire potentiel la ñuy wax lu tax Alioune Seye Tapha Tine accepté wu ko lu tax lu jël général Malika. pose la question yooyu instant bi combat am tax Modou Lo pour man moo gën a ñàkk parce que ñëpp moom la ñuy waxtaane. non yaa ngi nii fan yii yëpp si loolu ngay wax si lañ lay laaj ci ngay wax. léegi dama la koy wax. dama la koy waxaat léegi Tapha Tine na xaar Ada Fass Lac de Guiers combat boobu bu dañee ñu jëli revanche am ci Lac de Guiers c'est possible pourtant parce que laa mujj ni mu jaxasoowee nii kenn ku ne yaay tànn ki ngay bëreel ci yoon bu jëlut Alioune Seye c'est quoi le problème bu jëlut général Malika c'est quoi le problème nañ ko wax nga yaakaar Tapha Tine moo mën général Malika Tapha Tine mënul général Malika pourtant dàq koo bëree pourtant na leer moo tax Mor dama la koy waxaat wallahi wala azim laa lay wax ñun ñoo bëgg jël affaire yi aj ko rek Tapha Tine muuru mais est-ce que am na promoteur bu pare pour fay plus de 300-400 millions ci table bi doo ko dégg mais bu ñu fi Balla Gaye Modou Lo 300 millions dana génn bu ñu fi mais ci information kii ak kii daf mel taxaw na sax Goro Sock ak général Malika. combat la loolu neex na. waaw. c'est que dama bëgg rek affaire yi logique. mais Tapha Tine coach Tapha Tine ay Alioune Seye est-ce que tamit loolu Tapha Tine Balla Gaye ko daan rek war sa mën tax ñeen ba ko jox ay yóbbu foofu noonu tamit. war na Balla Gaye war na ko mën daan ma joxaat la beneen aspect boo xam ne gis naa Modou Lo da koy teg. Modou Lo dafa bëre ba pare xàllal Franc ñëw jël Ama Baldé daan ko
bu jógee ci Eumeu Sène incha allah Franc moom moo la gën a xam ne ni ci Tapha Tine la jëm xaw ma ndax déglu ngeen coach Tim keroog bi muy wax ci live bi gis nga man Mor damay topp làmb damay topp émission ni nga may gisee nii yéen da ngeen def émission ngeen pare ci man damay seetaanaat émission détail par détail mot par mot xamul lu tax bëgguma wax lu ma xamul waaye li ma leer ba leer mooy Modou Lo ñàkk jëlam ki nga xam ne nii tey mooy Tapha Tine xam nga kan la koy réserver. Franc te xaaral ma wax la bis bu Tapha Tine daanee Franc da nga dégg combat Modou Lo Tapha Tine bindal man maa la ko wax fii léegi. mais kon kay loolu bu fekkoon loolu la ak li ko tegaloon ci combat mu Sa Thiès mu def ko bëri na Sa Thiès bu ko daan dem si Modou Lo bu doon loolu kese la kon mu def ko sagam mun na bëri Sa Thiès. kooku la Tapha Tine jàmbaar proposé wu nañ ko pour mu bëreeg Sa Thiès ku fa daan dem bëreeg Modou Lo sagam loolu mën a bañ kon. du mais Tapha Tine xam na lu tax du jël Sa Thiès parce que Tapha Tine kër googu dañoo xam saraxam ñetti yoon la fa dugg ñu daan ko bu jëlee Sa Thiès nu muy demee bu leen fàtte nag. bu leen fàtte ne Tapha Tine moom moo la gën a xam ne waa kër Balla Gaye dañ ko nenn dañoo xam saraxam moo tax mu bañ a jël Sa Thiès loolu ñëpp xamoon nañ ko ku xam làmb dëgg di suivre làmb xam nga loolu. dama ne la Modou Lo boo gisee lu tax nanguute jël Tapha Tine Franc moo tax Franc lay xàllal yoon dama la koy waxaat léegi te loolu stratégie la loolu toog waxtaan la mais sénégalais yi mënuñu koo gisee ci côté boobee coach nag boo waxee ñu ne non mais seetaanal. non mais coach nag man foofu ànduma fa yow parce que Modou Lo mënta taxaw. adversaire Modou Lo Tapha Tine yow ko leer na adversaire Modou Lo Tapha Tine la mais problème bi ngay wax mooy xaalis promoteur bi koy tëgg xaalis léegi nga bëgg ko fee bàyyi dem di ko bëgg a jox Franc mi nga xam ne am na combat diggante ak Eumeu Sène. mais Modou Lo bu génnee xaaral Modou Lo pour man bu génnee communiqué ci combat bi wax ci li ci Tapha Tine wax bu ko ci waxee mu intéressé promoteur yi ñu décroché combat boobu. xam nga taaralam gi donc moo tere combat bi taxaw pour man. xam nga danaa lay expliquer nee naa la Tapha Tine su paree woon pour Modou Lo jël na Modou Lo déclaré na ko dana ko dëkk mais mbër moo xam ne yow dëkkoo defoo dara dañuy wax dëgg tamit Tapha Tine tamit li muy dund yëpp moo ko teg boppam Tapha Tine bi mu fi dugg ci TNT bi sax moo ko teg boppam yéen mënoo leen jàpp Tapha Tine di ko yëlëb pour yóbbu ko ci Modou Lo mais promoteur moo fi mos a taxaw ne combat diw ak diw laa bëgg dañoo wax dëgg keroog bu ñu koy proposé est-ce que Modou Lo lañ ko proposé dañoo ko kaay ñu jox la Sa Thiès boo ko daanee ñu jox la Modou Lo mu bañ. bu leen fàtte de l'aspect financier day joué ci làmb ji de Modou Lo fi mu toll nii li ko defee ci carrière am xaalis bu weex tàll moo koy simmeekuloo na leer jagal na carrière am ba pare te nag man bu doon man maay Modou wallahi wal azim Franc laay bàyyi gën koo xàllal bu paree ci Eumeu Sène dem ci Tapha Tine bu jógee ci Tapha Tine dal ci Balla Gaye aha loolu stratégie équipe noonu lay demee équipe dëgg nii la war a demee parce que nag Franc dafa jot Modou Lo xàllal ko boo ko laajee waxi koron bi sax danaa la jël na ko ba pare presque boo xoolee mooy ci misaal buy pare jël Balla Gaye buñ paree ñu ne Franc Boy Niang bàyyi ci xel après ci la ñuy soog a wax Franc Reug Reug bindal li ma lay wax nii mën nga koo bind ngir yàlla. encore li ngay wax nii moom vraiment bu la Modou Lo déggee wala da nga leen di oyofal yéen bi rek non vraiment. wala yan. yéen bi leen gars yi di yéen fan yii yëpp yaa ngi leen koy oyofal parce que fan yii moom amuñu jàmm fenn. vraiment mais xam nga loolu ñëpp li ñuy wax mooy Tapha Tine Modou Lo loolu mooy combat bi. xam nga Sénégal lu ñuy bañ loolu la gars yi war a communiquer pour ñoom ñaar ñu bëree. xam nga ñaar ñu war a sëgg bëree ko. moo xam Sénégal lu ñuy bañ kër gu neex te ànd noo def ñu jëm koo tas fi mu toll nii Sénégal loolu lay bañ kër gu neex te ànd noo def ñu jëm koo tas fi mu toll nii. parcelle waaw waaw daal la gars yi bëgg a tas ak parcelle. parcelle daa aaye dañoo aaye ci lépp dama koy waxaat carrément Sénégal loolu la ñuy bañ mais Tapha Tine moom ci jëmmi boppam sax moom balaa moo jëlaat combat du defaraat nitam yooyu noonu tas ba pare xam nga yaay logique quoi ba wala ngi tas xanaa yëgul loolu. ah non loolu garaawul ci koor gi day invité gars yi ndogu rek arrangé waat affaire yi. moo daal fi may tàggoo ak yow di la ko wax. comme que temps loolu xew invité gars yi ndogu rek ñëw lépp delloo fa mu nekkoon. Modou Lo c'est une personne à respecter dama koy waxaat muy couleur yi nga xam ne présenté na ko ci làmb même Modou Lo bu doon bëre daanuwaat c'est une personne à respecter wax dëgg yàlla man moom maa dàq critiquer mbër fii maa dàq wax mbër defoo lii mais bu ñu ñëwee ci Modou Lo wax dëgg yàlla ca saaxal daar wala xayral lañ koy woowee xaw
kay lan la koy woowee. jasaakal naalu laalu xayrat. jazakallahu xayran. jasaakal laalu xayrat daal may naa la ko mais xam naa daal yaay ustaas daal wax dëgg yàlla dañ ko war a def waaw. na leer. jërëjëf coach. dañ ko war a respecté de. doy na waar. macha allah rafet na. tumuro incha allah yàlla bin. gars yi maa ngi bëggee ñu fi jaar ñëpp ah.